ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. vidéo bi nag la ñëpp war a aimé ngir yàlla boo koy seetaan balaa ngaa àggali sax cliquer ci j'aime bi faaw mu yaatu ñu ànd ci tey ak Xalaat TV na ku nekk commenté jëli naa sama carte ndax sama xel dal tey nag on va droit au but ndax vidéo bi am na solo lool pour primo votant yi boo déggee primo votant mooy koo xam ni mësul voté soit ndax dafa amul woon at yi mat ngir voté soit comme l'écrasante majorité te ma bokk ci man mii di wax mooy ñi geddoon réew mi bakook politiciens yi ñu bari nag jot ma ci WhatsApp ci numéro bii ne ma naa wax naka la ñuy voté man ni leen yaa xayti man mësuma voté man sama bopp yàlla xam na ni xaw ma ci dara wax dëgg yàlla même élection législative yi voté mu woon ndax sama carte non votant moo ci nekkoon mea culpa sama sàggante la woon maa ngi jégalu askan bi yépp ngeen baal ma àq ci barke bu weeru koor bii ñu nekk li dal ñu bari te ñu bari lijjanti ko tamit ndax présidentielle yii moom sànni tàccu la soit Diomaye gagné avec une majorité écrasante et ça passe soit Amadou gagné avec je ne sais quel tour de magie et tout se casse la xaw ma sax ba tey lu tax ñu teg ko ci balance bi jàpp naa ni Pape Djibril Fall sax moo ko ëppale chance de gagner bu lépp jaaree ci yoon mais bon candidat du système donc de la France bref quoi te France ñoom dañ ñoo sax nag talul dëgg-dëgg fii mbir yi toll Poutine mii ñu falaat démb ci dimanche bi rek doy na leen mbubb ak tubéy vraiment ñoom talluñu Amadou Ba pas ci circonstances yi nga xam ni Macron ci boppam ñoo ngi laam-laamee ndax jabaram góor laam jigéen bref vidéo bi nag sant naa yàlla bi ko Xalaat TV defee tey dañuy ñëw ci vidéo bu gàtt boo xam ne jàpp nañ ni dina amal solo lool ñi ñuy woowee les primo votants maanaam électeurs yi nga xam ne bii mooy mu njëkk ñu war a dem aux urnes ngir tabb ki leen doy ndax bu ñu xoolee fichier électoral bu bees bi gannaaw révision biñ mujjee amal électeurs yu bari bii mooy la première fois ñu war a remplir leur devoir civique d'ailleurs vidéo bii bokk na ci ñu gën a laaj ci fan yu weesu ba tax ñu décidé consacré ci benn numéro spécial leeral yu gàtt yu ñëpp mën a jëriñoo waaye tam mën koo partager fépp bi ci njëkk mooy yow électeur bi ban comportement ak doxalin nga war a am ci jour élection présidentielle bi yam ak dimanche 24 mars 2024 bii di ñëw diggante bi ngay tànn sa candidat ba koy dugal ci biir urne bi yan erreur nga war a moytu ngir sa vote bañ a nul ndax ñu bari yàgg nañoo voté di jàpp ni lépp jaar na yoon fekk def nañ benn njuumte bi taxoon ñu déclaré seen vote bulletin nul mooy waral bu ñu joxe résultat élection yi ngeen dégg ñu naan nombre de votants ak nombre de bulletins nuls bulletin nul yooyu mooy ñi nga xam ne seen vote baaxul loolee nag luñ koy moytoo ci poñ yooyu la ñuy ñëw compliqué wul ñu dem étape par étape ngir ku nekk ci ñun jour vote bi gannaaw boo defee sa tànneef nga ànd ci xel mu dal. dara jarul li Sénégal di dund ñii ne depuis 1960 man ni leen fan ngeen fàtte esclavage fan ngeen di bàyyi colonisation ci boppam colonisation boobu nga xam ni jàpp naa ni même processus que esclavage bi la rek maanaam bu doon julli sëlmalaguñu ba ñu jaayee sunuy maam ci diirum ñeenti téeméeri at 400 ans laa wax. ba ñu demee ba ni jeex na dañoo continuer donc ci colonisation noonu la ñu ne colonisation jeex na continuer ci indépendance mooy dëgg-dëgg dépendance plus colonisation plus esclavage moderne ndax tey tubaab bi forceetul jaam yi dugal leen ci gaal yi jaam yi ñooy liggéey xar seen tànk tubéy dajale ngir dem dugg ci gaal yi kon ci esclavage boobu la ñu nekk ba tey mooy France wéy di ñu diriger waaye ak xar kanamu ku mel ni ñun ci der bu ñuul lii de la tonton Amadou Ba naan le changement dans la continuité maanaam dañuy soppi li fi nekk ci àggali li fi nekk même logique bi la rek boobu ba tey dimanche bii di ñëw nag la Sénégal di am pour la première fois ci la Sénégal di am responsabilité wu ne doy na basta quoi mais dafa doy moo tax bés boobu benn erreur warul tax benn vote di nul naka la ñuy voté mën nañ koo tënk ci ñetti poñ bi ci njëkk mooy man électeur bi comportement ak doxalin bi ma war a am ca bésub vote ba. condition bi njëkk ngir mën a voté mooy nga yor d'abord sa carte d'identité biométrique CEDEAO bi benn waaye itam mu leer la ni yaa ngi ci biir fichier électoral bi information yooyu mi ngi ci ginnaaw carte bi comme nii ngeen di seen fii la ñuy def sa numéro électeur région ak gox ba ngay voté waaye itam centre ak numéro bureau de vote bi nga war a defee sa tànneef ñi nga xam ne information yi dafay xaw a jaxasoo ci ñoom wala centre de vote bi ñu bind seen carte xamuñ fu mu nekk bu ñu tàyyal wala rusol laaj ku leen jege mbaa ko xam yëf yi te dëkk seen quartier wala seen biir kër bul bàyyi ba ci bés bi ngay dem di wër ban centre de vote nga bokk teel koo lijjanti balaa bés bi même boo yoree sa carte électeur xam bu baax fi ngay voté ak lépp jëlal également say matukaay nga gën a vérifier waat information yi partagé woon nañ ko suñu page Facebook ak YouTube boo ñëwee ci site bi di wërndomb.sn
lien baa ngi ci description vidéo bi da ngay bind fii sa numéro électeur numéro bi moo nekk nii. par exemple boo wëlbatee sa carte CEDEAO ci ginnaaw numéro bi nekk fii nga remplir ci case bi nga ñëw fii daal di bind sa sant pas sa tur sa sant déedéet waaye ni nga sant képp ngay bind mu méngoog niñ ko bindee ci carte bi bés fii ñu bind vérifier vos informations automatiquement daf lay indil dëkk gox centre ak numéro bureau bi ngay voté donc lii mooy première étape bu vote bi muy xam d'abord fi ngay voté yor itam gànnaay bi tax nga mën a falaka folli muy sa carte CEDEAO. sama carte sama baat sama carte mooy sama kàddu sama carte mooy sama xayru jamra te benn képp nag laa ci yor su ma ko sànnee warul mooy te bu kenn xeeb bosam benn carte mën naa fal loolu bu leen ko fàtte bu kenn ne su ma voté wul sama morom dina voté ba ci ñaar wala ñetti nit yi ma woo ne ma seen carte dafa réer wala am nañ xeetu ngant bu ni mel bu leen mën a tere voté ma ni leen képp ku mënul voté bu dul ngant bu dul ñàkk jëli sa carte ndax ñàkk jëli sa carte fii ñu toll te nga mën ko boo ko deful boo votewul loolu crime la ci man crime la contre sa réew waaye nag keneen ku mu mënti doon sa carte réer par exemple fexeel ba voté loo lu mu néew ñaari doomu aadama waslu ci àq mënumaa voté dinaa fexe ba voté loo lu mu néew ñaari doomu aadama. buñ ci noppee ñëw ci ban comportement laa war am man électeur bi ci jour élection bi di leeral foofu ne campagne yeeg propagande bi ak wane ni fii laa bokk. loolu ci quartier kër yi layam jouru élection bi ci bërëb ba nga war a voté ji dañ fay aay lépp luy mandargaal sa pied ci wàllu politique parce que code électoral bi maanaam charte yi nga xam ne moo tënkaana mi ñu war a demee ci ay élection moo ne ci article L76 le scrutin est secret sa tànneef kumpala ci biir bërëb ya ñuy voté code électoral ne ngir sàmmoon teg secret boobee moo tax ñuy voté ci ay enveloppe ci lim bu tolloog doomi aadama yi war a ñëw tànn donc lii liñ ci mën a jàngee ndax junj doy na borom xel mooy waroo ñëw di voté di sol t-shirt mbaxane bracelet écharpe ba bépp xeetu signe buy firndeel ni yow parti bi wala candidat bi nga àndal wala moom ngay voteel ndax loolu dafay violer article L76 bu code électoral bi garantir le secret de vote kon kuy dem di voté ji defal sa kéem kàttan ba kenn du la identifier fenn yàggul matul sax une heure boo ci noppee gannaaw gi yaa moom sa bopp li am solo mooy def sa xel ni li ma doon xaar depuis juróomi at du ma nangu lenn lu ndaw du ma ko yàqal du ma maye tànk wala porox ndollu lu jara bàyyi xel ndax lu ndaw mën naa tax sa vote nul lu mel nii moom yàqal na la ba doo mën a voté maanaam bracelet bii ma takk sax ba képp ku seetaan sama vidéo mën maa identifier comme ku nar a votel Diomaye bracelet bii waruma topp bés ba gis ngeen par exemple vidéo bi tonton Zamadou Ba def ñu nekk ci bus bi muy dawal waa ji créé coow li mu ngi sol lu verte lunette yi mu sol ñoo ngi ci bind focus 2024 loolu sax mandarga la ok dans ce cas moom propagande la ak manipulation subliminale maanaam loolul wane fàng waaye xelu doomu aadama bi dina ko gis donc inconsciemment dafay associer violence ak ñiy sol lu verte ba noppi di naan focus 2024 bref mais pour muy clair surtout nag yéen patriotes yi bu kenn xàmmee kenn le vote est secret ca bés ba bu kenn sol luy mandargaal la nga nar ñi nar a votel continuité système bi nag yéen bu leen neexee mën ngeen sol marron beige ñu bind ci Ngandim BBB Benno Bokk Bakaar non dama juum BTY Benno Tas Yaakaar non dama juum BBY laa bëggoon wax Benno Bule Yaakaar seeni vote bariwul gaa mais moins y en aura mieux ce sera pour sunuy doom ak sunuy sët. ci jour vote bi nag gannaaw boo duggee da ngay présenter sa carte CEDEAO après ñu vérifier sa tur ci liste électorale bi ne la baax na nga dem jël enveloppe jël bulletin wu candidat yi nekk ci table bi waaye code électoral dafa ni bu dee candidat yi ëpp nañ juróom par exemple présidentielle bu 2024 bii am nañ fukki candidat ak juróom-ñeent code électoral dafa ne may nañ la nga tànn lu mu néew juróomi bulletin waaye bul fàtte ci bulletin yooyu na ci sa bosu candidat bokk boo ci noppee nga jubali ci isoloir bi maanaam bañ gàcce bi jël bulletin wu candidat bi ngay votel muy benn bulletin képp dugal ko ci biir enveloppe bi parti bi nag dafa am solo lool lan moo tax dañuy aaye ku taf enveloppe bi wala di ko coller gannaaw boo dugalee sa bulletin noonee nga fekkee woon ñu tëjee ko enveloppe bi nga koy bàyyee bul ko jéem a coller ak sa gémmiñ boo paree nga def yeneen bulletin ci dépôt bi ñu teg ci isoloir bi dem ci urne bi président bureau de vote bi mën naa sax vérifier ba xam benn enveloppe képp nga yor boo ci noppee nga dugal enveloppe bi ci biir urne bi léegi voté nga ba noppi lépp jaar na yoon macha allah mu des nag la ñuy wooye les preuves de vote maanaam liy mandargaale remplir nga sa devoir civique da ngay dugal sa benn baaraam ci encre bi boo paree nga signé fa yem ak fi sa tur nekk ci liste électorale yi boo ko mënul ñu may la nga signé ak say empreinte par la suite
ñu def ci cachet wu à voter maanaam diw voté na delloo la sa carte électeur nga remplir sa devoir citoyen comme bépp sénégalais. remplir sa devoir citoyen def li la war dina doon way bu dul fay ilaa yow mi diini ndax bu dee ca biir mbañ gàcce ba kenn du fa nekk na la leer ni fépp foo wét rek yàlla sunu borom wétali la fa nii képp la ñuy voté mu des xanaa ñi nga xam ni ànd nañu ak nattu yàlla ba voteel seen bopp mën a jafe ci ñoom. électeurs yi nga xam ne nag dañu nekk ci situation handicap code électoral bu Sénégal may na leen ñetti possibilité boo demee ci article L80 bu dee ni da nga am jafe-jafe ngir dem ci sa bureau de vote mën ngaa sàkku ci alkaati yi sécuriser élection yi ñu gunge la ba fa ngay voté wala nga tànn beneen doomi aadama bu la neex wa ilaa bu fekkee ni bureau de vote bi nga war a voté dafa féetee foo xam ne mayu la ngir nga mën faa dugg wala bokk ci ay conditions yu métti lay doon bu la neexee nga tànn beneen bureau de vote ci biir centre bi ngay voté te mu gën a yomb ci yow gën a accessible ngir mën faa defee sa tànneef lii code électoral bu Sénégal moo ko maye ci article L80 ba tey bu dee mënoo tànnal sa bopp bulletin de vote yi dugal ko ci enveloppe beeg lépp bu la neexee nga tànn ko wóolu mu ànd ak yow defal la ko wala kenn ci membre bureau de vote yi donc lii moo ne woon ci lu gàtt lu ñu bëggoon tënk ci naka la ñuy voté en tout cas li ci ëpp solo bokk ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di rajo incha allah bi dañu yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf. ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo te jàpp naa ni leer na naññ li tubaab naan la balle est dans ton camp waaw ci ñun képp la des. responsabilité bu mat sëkk la laaj ndax yàlla lundi bii di ñëw ci kàttanu yàlla Sénégal mel ni ku gagné coupe du monde yàlla na yàlla néewal doole bépp pexekat képp koo xam ni ñu àgg ci bés boobu ci jàmm ak salaam du li mu bëgg yàlla nañu yàlla musal ci moom waaye nag defe naa képp ku doful xool li fi xew boobu ba tey billaay di nga xam ni digaale woo ko ak doomu aadama yi borom doomu aadama yi nga koy digaaleel nii vidéo bi nag la ñëpp war a aimer te partager ko ndax sama genre bii dañoo bari ren ñi mësul la teg seen tànk ci bureau de vote te fas ko yéene xanaa yàlla jël sunu bakkan ci diggante bi sinon rek fas nañu yéene soppi réew mi ndax xeebuñu ci sunu baat non xeebuñu ci benn yoon sunu carte xam nañu ni mbooloo mooy doole te faw ñu indi sunu wàll ci mbooloo mi nañu leen dem vote ji nangu sunu réew ci loxo système bi te liggéeyal ko sunuy doom ak sunuy sët à bon entendeur salaam